Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. asalaamaaleykum mbokk internet bi nga xam ñoo topp seetaan Diaspora 221 ak site bu mag bi nga xam ne rek mooy Click Dakar 221 amaat mbégte ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo yéen nee naa leen information à temps réel lañ koy joxe waaye nee naa lépp lu actualité ci réew mi rek ñi nga xam ne mën nañ ci indi li nga xam ne mooy ay waxtaan yoo xam ne dafay am njëriñ pour réew mi dañ leen di seet si ba tax na tey maa ngi fi nga xam ne rek mooy sama kër papa ak sama kër yaay ndax ku ne xam ne man maay doomu Soumboulou Bathily muy papa Ablaye Diop Khass papa nuyu nañ la. maa ngi lay fay doomu Soumboulou di profité di nuyu Seydina Omar di nuyu Babacar Diaspora Idali moom fii këram la moom dafa ñëw it ci daaraam Diaspora it sa Babacar moom xam nga Idali xam na moom waxtu ne daf fi daan ñëw macha allah kon Idali bu siifee ànd ak Omar dañ koy nangu di leen wax bismillah. macha allah dañuy wax bismillah mais papa actualité réew mi du weesu du génn lu dul li nga xam ne rek mooy ci kaan bi ñu génn ndax gis nañu gaynde yi daaw géej ñi ngi jëloon li nga xam ne rek mooy coupe bi ren ñu daal di leen di éliminer li nga xam ne rek mooy 8e de finale wax yi bëri ci loolu papa la nga xam ci loolu. loolu sant yàlla defuma ko dañ ni bii passé ñoo jël coupe bii ñu yàlla xañ leen comme nam leen may woon ndam kon yaakaar naa ni gisuma ci loolu sant yàlla xam Sénégal nag polémique yi ak football ñoo ànd mais man damay wax ni ñu encouragé leen moo gën parce que damay wax ni xam nga bee passé bi ñu ko jëlee fii laa dégg yéen ak ñëpp ñu naan Aliou Cissé dañoo juuma tey ngeen bëgg a taxaw ne Aliou Cissé nangam man loolu nag daf may jaaxal dañ doon xëccoo yàlla xeeñ na leen vraiment nañ ko sante yàlla man nag damay gërëm aussi Sadio Mané dama gis ci moom geste bu ma neex yàlla rek a tax may wax dama gis ni même bi ñu ñàkkee ñànkiwul daal dafa gëm ni lii sport la football la ba ki raté sax yaa ngi gis mu ngi koy tàpp di ko dóor di ko dalal da ngay xam ni vraiment loolu mooy àdduna aussi nag soxna si dañuy encouragé gaynde di encouragé Aliou Cissé kii mu tudd Aliou Cissé di wax rek na fi yem rek bu beneen ñëwaatee yàlla may ñu coupe bi daal loolu laa gëm. macha allah boo beneen ne yàlla may ñu coupe bi waaye tamit wax naa la yemul foofu ndax dañuy gis ñenn ñi ci sëriñ si nee nañu li nga xam ne moo tax ñu éliminer Sénégal ci réew mi la jóge maanaam ñi bokk ci réew mi ñoo xeex Sénégal ñoom la ñu recruter muy sëriñ si ñu dem fee sa Côte d'Ivoire pour jàppale beneen équipe bi. nag am na ci loo xam ne nag daanaka day guddal jëlle la ko olof di wax yaakaar naa parce que man dama gëm ni daal. bu ñu recruté woon junni sëriñ it yàlla nam ci ñoom ndam du ñu am ndam am na ci loo xam nañ ko jël delloo ko ci loxo yàlla cadre sport la mën nga gis Sénégal moom Côte d'Ivoire dóor ko defe naa bett nañu bari yaakaar naa fii ci réew mi parce que nag mosuñu ko foog kon yàlla mi ñu xëy nañ ko sante yàlla nag te xam ni suñu borom a bëggee woon noonu yàlla bu namoon ni Côte d'Ivoire moo ñu toog la toog nañu mais quant à ay sëriñ la parce que sëriñ yi nekk Sénégal yëpp nekk Côte d'Ivoire nekk Makka nekk bu ñu booloo woon yàlla namul ci ñun ndam doo sotti kon nañ gëm ni yàllaa ñu xeeñ rek nañ ko delloo ci yàlla macha allah kàddu yi am na solo yàllaa ñu xañ nañ ko delloo ci yàlla waaye papa ba tey actualité réew mi dafa bokk ci li nga xam ne mooy deret bi di tuur ci réew mi bari na tey benn fan ñaari fan nga dégg rey nañ diw rey na diw rey na diw mu am benn boo ci xam am ñaar yoo ci xam ni dafa tombé muy ñaar ñu bokk tur rayante fee ca Seras caaro yi aussi ñaar ñu bokk tur bokk bés biñ judd bokk lépp rayante fii ci caaro yi mu mel ne dafa am ay tegtal yoo xam ne daf cee rax ndax ñu bokk tur di rayante gëj nañ ko gis ci réew mi pourtant waxoon naa ko avant nag boo sëtloo gis nga xabtal boo ko déggee da ngay gis mag ñi da nga daal gis dañuy xëy di ñu ni yéen ñuy tukki di jaar yoon sàngam bu leen fa jaar ndax def nañ ko nàngam boobu koo def bopp da nga fay des gis nga sànq élection yi passé wul ndaw yi nañ ci ut kaaraange bàyyi ci xel mag ñi it nañ bàyyi xel parce que réew day toll foo xam ni defe naa gis nga ndox dañ koy xabtal dañuy xabtal nit ba mu wóor la ni yow di nga rey nit sax tiim ko rey ko pare wallahi boo ko laajoon da lay wax du moom parce que moom moment ba mu koy rey nekkatul wala la muy yëgit maar day taali kon da ngay jàpp ni la yëngu lu ko yëngal moo ko ëpp doole kon nag nit ñi ñooy bàyyiwaat seen xel li Serigne Cheikh doon wax aussi nee na benn faatiya sax boo xëyee jàng ko door a génn parce que foofu la réew mi toll nii surtout yéen ak keneen parce que àdduna day toll foo xam ni doy na waar yaa ngi dox yaa ngi noyyi loo xam ne yëguloo ko yaa ngi joggi loo xam ne yëguloo ko kon dafay baax nga def attention yaa ngi jéggi loo xam ne tayuloo ko ay xabtal laa dégg li nga xam ne rek mooy si sa biir wax ba tey barki démb ñuy gis papa bu jur doomam xale bi di waaj a toll ci 5 ans mu tëj ko ci biir néeg di ko rendee ba tey macha allah xale bi mi ngi hôpital sax nekk ci diggante dund ak dee yooyu yëpp papa gënuñu ko woon dégg biir Sénégal doy na waar waaw parce que mooy li ma wax rek xam nga Touba mës naa am ko fa tër di rendi ñu laaj ko mu ni moom bi muy rendi ginaar la gis n'est-ce pas xam nga kooku kon dèjà te doomam la tiima
papa jooju it boo ko laajee xamuloo ci jublu nag parce que am na ñoom dañ koy def ngir alal am na ñoom dañ koy def ngir sax comme xamoo la ca biir dëgg-dëgg doo xam exact lan la mais du lu rafet jur sa doom amoo loo ji kii nii da nga koy tiim ren yaakaar naa ko ànd ak xelam doom ni mu mel yaakaar naa doom moom bu jooyee rek yëngal xolu bàyyi ba rawatina nga tiim ko ni da nga koy ren ko gëw ni moo ko tey wala bu ko tey li tax mu def ko it man rafetlu moom li tax mu def ko rek rafetlu woo ko ku ne xam na ni da ngay ñaan waaye ku ne xam na ni aussi da ngay faj nan nga gisee tey maanaam buñ la laajoon sarax si tey ku ci mën a muslu comme yaa ngi naan na ndaw ñu ut kaaraange na mag ñu ut kaaraange élection yi feek passé wul tey boo doon digle kaaraange wala sarax lan lay doon. dugub de dara gënu ko ci xam nga Seydina Asan Salaam dafa daan wax bu am solo bu masaana nit def par exemple dañ ci wax benn xisse boo xam ni waa ji bi mu waxee yaay ji ni ko dina def accident te accident bi mën na cee ñàkk bakkanam xam loolu la waa ji yaay ji wëlbati ko ni ko ñaanal ko mun ko kon demal ko dem uti dugub suuna nga indi ko nga def ci sarax bu accident bi amee du ci ñàkk bakkanam ça veut dire dugub mag ñi dañuy wax ni dara gënu ko ci kaaraange léegi nag suuna nag laa wax xam yéen nag jigéen góomante ma xam ngeen dugub suuna mais dara gënu ko ci kaaraange ça veut dire boo ko defee yéene ko sa njaboot nga génne ko sarax kam ko sarax bu ko dëbbee soog ko moo xam mu araw ko moo xam lu mu ci mën a def bu ko génnee sarax wala mu togg ko waa këram lekk rek yow moom incha allah da ngay am kaaraange. lu toll si ñaata kilo. waaw xam nga amul lim parce que daf ci am loo xam ni sa dooleeg tolluwaay rek lay doon mais sarax nag dafa xew a sacré tuuti nag yaa buy xam naa yaa mu dugal fa xew a kawe sax waaye comme ñu wax ci tuuti liñ ci xam rek mais li ci ëpp solo daal jarul bari xam nga sarax bu ëppee baaxul bu yéesee baaxul mais nit it ak dooleem man su ma ko doon def man damay ut ñetti liibar rek ñetti liibar dama koy génne sarax man waaw mooy ñetti liibar sax laa koy kii bu nekk liibar laaj te parce que lim boobu dañ ko ciy soxla ku def lu ëpp it baax na waaye man naturel su ma ko doon def ma gi macha allah comme ni mu ko waxee foog naa ni ku nekk jamono ji soxla nga li nga xam ne rek mooy kaaraange soxla nga kaaraange aar sa njaboot aar yow mi nga xam ne rek yow yaay borom kër gi papa jamono ji ku ne xam ne ni ñu ngi ci mois de février te ku ne xam ne ni élection présidentielle yi instant bi mooy sujet ci réew mi tey élection bi tey ñii nga xam ne ñoo ci war a dem ak yooyu yëpp élection yi na nga ko gisee. waaw gis naa ne élection yu na man ne xam man Maître El Hadji Diouf mooy sama candidat moom laa bëgg a voter te jàllul moo tax metti sama trop mais élection la loo xam ne daal yaakaar naa nañ ñaan yàlla ñu organiser ko ci jàmm mu àgg ci jàmm ku yàlla jox ndam lii ñoo xam ne kii la ko yàlla jox waaye ku la ni day yomb it daf lay nax xam nga xëccoo ñaari xale rek bu ñu xëccoo day metti rawatina nag ay ponkal di xëccoo nguur xam nga ni lu waay man dana ko def moo tax lu oyof bopp dana riir uti ko te yoonam nekku ca foofu la ñuy ragal loo nit ñi aussi di profité yi ñi ci nekk prison it yàlla fëgg seen bopp ñu génn ak jàmm ñi bokk ci jongante bi kenn jongante làmb la rek ko man sa morom daal duma te ànd ak mayu yàlla duma te ànd ak mayu yàlla làmb la mais ñu ci ëpp boo waxee dañ la naan gëwuma élection am Sénégal élection yi balaa maa gëm day am ñu passé date bi nga xam ne mooy 25 février yow en tant que Ablaye Diop Khass lan nga gisee loolu ñu koy wax xam nga gëwuma élection am man ma gëm élection am keneen gëm xam nga président nee na élection day am des fois loolu la président bu dee élection yi day am duñ jàpp ci waxi président boobu ñu jàpp xam ne Sénégal nag dañoo mën classe idaali yi Omar dañu mën dugg ci yoo xam ni des fois la yàlla xam doy na mais comme président mii ndey bi liggéey xam ni mooy organiser par exemple moom la yàlla teg réew mi ci loxoom bu ne day am dañ jàpp ni day am rek mais ñu ngi ci gis ay galgal ak lu ne moom mënul ñàkk ci lépp waaye nag dañuy wax yóbbante ak galgal ëbbul waaw bien sûr kon nag kon nañ jàpp ni rek moom dina am ak jàmm incha allah nañ jàpp ni dina am ak jàmm te aussi yàlla na am ak jàmm ki nga xam ne moo gën ci réew mi yàlla na ko yàlla suñu borom bi teg ci bopp réew mi ba tey damay desante yow ci li nga xam ne rek mooy làmb ci ndax ku ne xam ne ni dimanche Zarko ak Niang bu Ndaw dañuy bëre papa làmb jooju loo ci gis waaw seetaan comme yow rek dégg nga bëgguñu lool de déet damay seetaan di xam nga man làmb sax dama pare idaali pour bàyyi làmb xam nga dafa xew a bëri ay polémique bëri ay détails yoo xam ne jaru ko am naa ci way mbëru bopp nag waaye làmb la daal boo xam ni daal làmb du ko dàq ndax Zarko ku ne xam ne du yàqu bis Niang bu Ndaw moom ku ne xam ne du yàqu bis kon nag làmb la bu neex rek yaa koy nañ ñaan yàlla yóbbu ñu ci jàmm que le meilleur gagne ñu ñaan yàlla yóbbu ñu ci jàmm que le meilleur gagne amiin papa am na phénomène boo xam ne moo xew ci réew mi ndax ku ne réseaux sociaux yi xam ne TikTok instant bi moo ci ëpp doole ñi koy suivre aussi ak ñi ciy nekk ñoo ci ëpp tey ñu gis ñenn ci sëriñ si wala sëriñ si jigéen ak góor kenn ku ci nekk génn taal sa caméra di wax ci réew mi wala di wax ci ñi nga xam ñooy way dawlu ñu ci ëpp ci Sénégalais yi di ko ñaawlu méthode boobu ñu ngi jël nan nga ko gisee
seen gis-gis te nag nangul leen ko rek xam nga àdduna moom ku nekk gis-gisam ku nekk ak kiyam vraiment daal Sénégal lañ bokk nag yaa booy comme ñoo ko bokk nañ ñaan réew mi rek yàlla def fi jàmm yéen it yàlla defal leen jàmm defal ko Serigne Seck defal ko ñëpp journaliste dañoo ànd doon benn Serigne rek benn lañ rek lépp nekk tawfeex lépp nekk tawfeex tey boo amoon lay digal ndaw ñi ci période bi lan lay doon aussi sa dernier mot lan lay doon ci li nga xam ne rek mooy Sénégal ndax ku ne xam ne ni Sénégal moo la ñor Sénégal nga bëgg ndaw li sëñ Tuubaa wax rek jaamu yàlla nangoo liggéey bàyyi ña sit nee na ponk l'islam bu ci doon dolli benn liggéey lay doon kon ndaw ñu nañ liggéey rek bàyyi li des ci loxoy yàlla di profité di ñaan yàlla réew mi yàlla def fi jàmm di nuyu sa yaaya xam nga maa ngi door a ñëw depuis ci suba laaj ko gisante wuñu metti na sax guddi heure bi laay yéeg temps bi waaye xam nga sëy sëriñ metti na mais moom it gaynde ko jigéen la mu ngi góorgóorlu ay day di leen nuyu yéen it vraiment di ñaan yàlla it yàlla defal leen jàmm Idaaly Click Dakar daa yi moom patron la gisoo ko léegi war mais vraiment kontaan nañ daal di leen wax jërë ngeen jëf macha allah macha allah ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waxtaan bi foog naa ni bëriwul mais am na solo ndax nee naa la waxtaan bu bëree te amul njëriñ amul benn sens waaye aussi bu gàttee te am njëriñ am na sens ñu ngi lay jaajëfal di la jox dig daje ba beneen nee naa la saa su nekk ni lay demee ci li nga xam ne mooy seen ñaari site d'information yu mag yi Click Dakar 221 Diaspora 221 duñ taay duñ sonn duñ daay fu ñu ko bëggee foofu lañ koy defee ci kanam Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et